boo ñëwee fii ci Walfadjri danga naan daanaka dara xewu fi waaye lu ëpp ci ñi fiy liggéeyee bët yu wow la ñuy fanaanoo fan yii rawatina démb bi nga xamante ni dañoo nangu lii di seen licence télé bi mu tegu ci signal bu ñu coupé barki démb Ibrahima Anne mooy directeur bu Walf Édition. lu metti noonu lañ koy dundee honnêtement ku la waxul loolu aussi waxuloo dëgg ngay liggéey ci bërëb li doon tax ngay liggéey muy licence parce que licence moo lay permettre ngay liggéey. wala autorisation wala loo gis rek liggéey boo def boo ko bëggee teg ci yoon am na boo xam ne benn papier wala benn acte wala benn procédure boo xam ne moo lay permettre ngay liggéey. gannaaw bu ñu nangoo licence bi ay xabaar jib ne dañoo tëj buntu kër gépp mu nekk ay rumeur bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Anne. li xew man démb bi muy xew fekkoon na ñibbi naa wàcc naa ba ñibbi dafa am ay soppe yi ak am di jàmm Walf yoo xam ne dañoo ñëwoon pour masawu ko donc mu amoon benn genre sit-in bu amoon ci biir ci intérieur ci biir groupe bi. maintenant police aussi dafa nekk ci liggéeyam. bañ mu am benn débordement bu amee débordement ñoom ñu am taxawaay bu ñu ci kii donc mu am nag ñoo xam ne bon peut-être ay comptes yu ñu suivre la après ñu bind ne Walf dañ ko tëj. ñu jàpp ne jàppandal ak masawu askan bi la ñu gën a nemmeeku boo ko méngale ak ñuy yëngu ci tasum xabaar Ibrahima Anne wax ne lii di ay syndicat des professionnels des médias waruñu yem rek ci ay communiqué ndax lii raam ci ñag bi la jëm te kenn xamul ci ku muy dal ëllëg. yaakaar naa ne tey jii loolu lañ doon xaar bon donte gis nañu nag ay communiqué bi affaire yi xewee ay CAP fii ay SYNPICS ay yeneen kii mais dama yaakaar ne dafa war a dépasser kii boobu dafa war a dépasser ce soutien symbolique là parce que lii dal Walf tey mën na dal keneen parce que bu dalee Walf mu jàll rek ba suba ëllëg ak si biir donc ci beneen kër liggéeykaayu presse lay dal. ñu nangu licence télé bi waaye Walfadjri di wéyal liggéeyam ak lii di rajo bi journal Walf Quotidien ak jumtukaay yu ñu yor ci xalal yu yees yi Walfadjri nag dàqul amal ay toogaanu ñaxtu ak wax ak yenn kilifa yi ngir jotaat seen licence ak seen signal ngir wéy di bégal seeni téléspectateurs. loolu mësuñu ko xalaat te loolu yëpp